مسلما على مسلسل الخلاق ناجاك عبدك القديم ساسرا مسلما على مسلسل الخلاق ناجاك bu leen jiitu sëñ bi nga yàq organisation bi mbooloo mu bari bu jiitu sëñ bi tafu leen bàyyi sëñ bi ñëw ak ñi ma àndal tafu leen ñaari waay bàyyi sëñ bi ak mbooloo mi ci yéen ñiy filmé nañ leen may ñoom ñu génn bu leen dox seen diggante rek ñoom kii di ñëw mooy Serigne Cheikh Lo xar Cheikh Babacar Lo maanaam ngaa bàyyi si kàttan yi ñu ñëw nii. tatagal te di leen dalal ci seen tur di nuyu bu baax njabootuk sëriñ Babacar Lo gi nga xam ni ñépp teew nañ xam naa danañ ci jaar ci délégation yi ki ko yor mu mel ni kilifa yi yépp ñi ngi fi këru diine yi gëstukat yi ak ñi nga xam ni lu baax rek moom moo leen ñor mboolem daayira yi mboolem autorité étatique yi ñépp ñëw nañ ci bis bu tedd bi ngir taataan li nga xam ni moo fi war a rot ci ay xéewal ak xam-xam bi nga xam ni wares na ko fee nammewaat muy bind yu wees peq mu mel ni tey tolloog gaawu ñaari fan ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk dëppook juróom-benni fan ci mois de juillet atum ñaari junni ak fukk ak juróom-ñeent ñu daje ci fii ci xolub jànkeen muy Cees
war a màggal li nga xam ni mooy téeméeri at yooyu Mawlana Cheikh Babacar Lo am na ko ci suuf qaddasallahu asraarahu wa rahimahu wa ardaah. mu mel ni ci màggal googu dañ cee tànnoon amal ci li nga xam ni mooy ay exposition tàmbali ko démb wane dundam ak dundu njabootam gën cee fësalit ay xalifaam. démb ci tàkkusaan tàmbali nañ kilifa yi teew mbooloo mi teew ñu wane aslëf li nga xam ni manees na koo jàpp ci ak dundam. yàlla def ci tawféex ba muy njàng moo xam ni njàngale mu kawe la. tey ji itam ubbi nañ ko ci alxuraan ak xasida war cee toftal jataay boo xam ni jataayu waxtaan lay doon ak soññente ak fësal li nga xam ne mooy dundu gaañu baax ña. ñu war cee àndante ak ay gëstukat yoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci lii. ki ci njëkk di professeur Saliou Salam bi nga xam ni ñépp dégg nañ aw turam te bu yàggul mu amal livre bu am solo tudde ko min ajli i'adati xiraatil muridiya muy livre boo xam ni daanaka toll na ci 400 xët wala lu ko jege. Cheikh Ibrahima Fall laata moom Serigne Saliou Salam danañu waxtaanal ci alxidma fil fikri suufi manhaju Cheikhul Xadim namuzajan maanaam li nga xam ni mooy xidma ci maanaam xalaatu ñoñ tasawuf waaye Serigne Touba la ciy jël comme exemple nu mu ko dunde woon ak nu mu ko jëfee. Cheikh Ibrahima Fall di ko ñépp xam ci yëngoom ci yoonu murit ak rawatina ci kër Cheikh Ibrahima Fall moom it mu war ñoo dikkal ci alxidma inda Cheikh Ibrahima Fall maanaam xidma nan la ko Cheikh Ibrahima Fall taxawale woon. bu ñu noppee nag Serigne Ibrahima Faye moom it di ko ñépp xam kuñ dul présenté ci Thiès war ñoo ñëwal ci li nga xam ni mooy dundu Serigne Babacar Lo ak ay jëfam ak ay léppam. kon mu mel ni ki nga xam ni moom moo leen fas yéene saytul jataay bi di gëstukat boo xam ni ku ñépp bàyyi xel la muy jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop muy Serigne docteur Modou Mané Diouf di jàngalekat di ku am pëseefit ak xam-xam ci lii ndax gëstoom yépp ak teesam yépp mi ngi ko def ci maam Cheikh Ibrahima Fall. léegi rek mi ngi may wan téere boo xam ni da koo bind ci maam Cheikh Ibrahima Fall. kon docteur moom la ñu fas yéenee bàyyee kàddu gi mu dalal mbooloo mi saytu jataay bi su ko defee rek ñu yeggale di ñaan suñu borom defal leen tawféex ba li ñu fas yéene maanaam ñu amal ko nu mucc ayib. ñu tàmbalee sunu wax di nuyu ñi fi teew ñépp ñu koy commencé sunu nuyoo jagleel ko xalifu Sëriñ Ababacar Lo di nuyu kilifa diine yi fi teew yépp ak kilifa aada yi di am mbégte di teew ci jotaay bi comme ni ma ko waxe woon ñi ngi jagleel sant ñi organiser cérémonie bi di jagleel sant professeur Ibrahima Faye ndax bi ma fa teewee moom moo tax moom moo ma invité ba ma invité nag yàgg na war na mat 4 weer ba ma waxee ni dafa am cérémonie bu rëy bu ma bëgg ma teew si loolu day wone fulaal gu mu fulaal xew-xew bi lu ko ñor la
moom nag day sama sëriñ di sama xarit te li ñu boole mooy sëriñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall ndax bi njëkk a dajee conférence moo nu boole woon mu jóge Thiès fekk ñëw Dakar ñu daje ci benn conférence loolu mat na léegi mat juróomi at te bis bu ñu dajee rek conférence moo nu boole ñuy waxtaane lan waxtaane Serigne Touba waxtaane maam Cheikh Ibra Fall à chaque fois loolu moo nu boole kon moom li ko ñor mooy Serigne Touba li ko ñor mooy maam Cheikh Ibra Fall li ko ñor mooy yoonu murit bi man loolu laa ko xamee muy ko bëgg xam-xam muy tamit ku dimbale jaam yi loolu mën naa ko seddal kon maa ngi koy dellu di ko gërëm di ko sant moom professeur Ibrahima Faye yàlla na ko yàlla may wér leeral xam-xam yàggal ko fi bu loolu weesoo li ñu dajale tey lu am solo la ndax histoire dafa am njariñ lool te réew mi danoo tàmbale di delloo ginnaaw histoire di ko sàggane te ku fàtte sa démb sa tey du leer sa lëg dana lëndëm loolu waxuma ko boroom xam-xam yépp a ko wax te ñun danoo commencé di fàtte sunu histoire loolu war na noo jug ngir xeex ko war nañu sunu mag ñi ñu am Sénégal te amuñu moroom ñu jàng seeni jaar-jaar siiwal leen ba ñépp xam leen ndax buñ ko defee du lu réer boo gisee Sénégal problème yu bari lépp yépp looloo tax danoo wàcc yoon wi ñu war a jaar yoon wi xam ne mag ñu baax ñi moom lañ tracé te amul yoon ñu ko gën amul waaye ñun dañ ko fa bàyyi yoon yooyu di ut suñu yooni bopp wala ñuy jéggaani te yàlla xam na ni suñu mag ñi amul ñu leen gën ci àdduna bi amul ñun nag ñoo koy sàggane ñun ñoo koy sàggane suñu mag ñi ñoo leen di sàggane mais bitim réew sàgganewul leen ndax Cheikh Ahmadou Bamba ña ngi koy jàngale États-Unis université yu mag ya ña ngi ko fay jàngale di gëstu ci moom maam Cheikh Ibra Fall ña ngi koy jàngale États-Unis di ko jàngale France di ko jàngale Japon man damay recevoir ay chercheurs yu jógee fu nekk di gëstu ci maam Cheikh Ibra Fall ba Japon ñuy jàngale maam Cheikh Ibra Fall c'est une université ñoom damay jot ay chercheurs yu jógee ba Japon ba États-Unis ñëw jël bind sëñ Moussa Ka ci wolofal yi di ko jàngale seen université ñun soxaluñu ñun loolu soxaluñu donc dafa jot ñu xoolaat suñu bopp xool suñu histoire xool suñu démb xool suñu mag ñi siiwal leen ndax ñoom lan war a def nan ko ci ay conditions yu metti ñuy def seen mission ba mat sëkk jëf xam-xam ci conditions yi metti def ci lu xam ni kenn mësu koo def ñun nag ñu am tawféex lépp yombuñu waaye ñu tayal ak tayalu intellectuel ba xam ni jéemu ñoo topp seen jaar-jaar ba siiwal ko loolu waruñu ñu topp suñ tayal topp yeneen yitte ba bind yi ñu fi bind bàyyi ko fi muy sunu njariñ ñun ñëpp jéemuñu ko sàkku
siiwal ko sotti ko ba ñépp mën see jot loolu buñ ko defuñu suñu mission te yàlla xam na ni conditions yi tey la gën a yomb loo bëgg tey la gën a yomb donc dafa jot ñu def liggéey boobu moo tax daje yu mel nii dafa am solo parce que day daje yu xam ni dañ si waxtaanee xam-xam sama xam-xam bu néew dama yaakaar ni foog ñu commencer réformer changer daje murid yi ñuy gën a jiital xam-xam ci kanam waaye di daje rek ngir lekk naan daanu leer daal di tasaaroo loolu amul njariñ boo wooloo mbooloo mu toll nii bu nu fu jógee war na am lu nu mun jàng fu nekk boo ñibbee war nga am loo yóbbaale loolooy njariñ donc il faut que cant yi màggal yi ñuy gën a jox doole xam-xam dafa jot murid yi gën a jox doole xam-xam te li koy ferndeel mooy université Cheikh Amadou Bamba ba Touba loolu symbole la ndax université barabu xam-xam la donc murid yi dañoo war a gën a jox doole xam-xam te ñàkku fi donc loolu lu ma bëggoon a wax la avant ñuy tàmbale panel bi ni ko sëñ bi waxee léegi ñetti conférencier ñoo war a intervenir muy professeur Ibrahima Faye ak sëriñ Saaliwu Salaam ak sëriñ Maam Ibrahima Fall ñooñu ñooy ñetti conférencier yi man modérateur la danoo bëgg a tàmbale ak professeur Ibrahima Faye en attendant yeneen ñaari conférenciers yi yegg si parce que fa ñuy jógee daa xaw a sori mais dañ teew incha allah donc dañuy commencer ak professeur Ibrahima Faye moom mi ñu war a defal waxtaan ci jaar-jaaru maam Ababacar Lo mi tax ñu woote jotaay bi ay jaar-jaaram di tubaab di wax biographie lanu war a defal su neexee yàlla professeur Ibrahima Faye nag Thiès la dëkk di jàngale ci université yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di jàngale Dakar ci école bi ñuy wax IAM école bu mag bu nekk Dakar di fa jàngale di jàngale ITECOM di jàngale tamit ci ay université yu nekk bitim réew professeur Ibrahima Faye jàngale tamit ci réewu arab yi yu mel ne Égypte Al Azhar jànge na fa jàng ne Arabie Saoudite am fa diplôme yu bari jarul ñu ci dellu si bokk na ci comité scientifique yu bari ci biir réew mi muy ci këru diine yi conseil la tamit ci wetu madame Aminata Touré conseil religieux la professeur Ibrahima Faye bokk na ci 230 savants yi benn université bi gën a rëy ci Inde regroupé 230 savants à travers le monde ci la bokk université bi gën a rëy Inde réunir leen ñu war a gëstu ci wàllu diine wàllu islam kooku kon mooy professeur Ibrahima Faye mi lu war a defal waxtaan wi